salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp seen YouTube bi tudd liggéey ak diine ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di jéggulu nag ci fan yi ñu leen waroon a yónnee vidéo bi jëm ci wàllu julli te defuñ ko ñoo ngi koy jéggulu bu baax. tey nag fi ñu war a tàmbalee mooy ki doon julli gàkk ci biir julli gi lan mooy ab atteem. ñu wax ne su fekkente ne dafa doon jàng aw saar jàng ba ci digg ba mu gàkk te amut ku ko gàgganti dañuy wax ne kon day tëb aaya ba mu xamut jàll ci beneen aaya su fekkee su jàllee ca beneen aaya ba it du mën a dem mu daal di rukkoonwe ci aaya boobu mu yem. loolu benn la ci bu fekkente ne dafa nekk ci saar wi. ñu ne nag bu fekkente ne dafa nekk ci fatiha moom faw rek da ko war a jàng ba mot ndax farata la. kon su fekkente ne dafa gàkk ci fatiha gàkk mooy ngay jàng ba ci kanam xamoo li ci topp amul ku ko gàgganti mooy amul ku ko xamal li ci topp aaya bi ci topp kon faw rek bu dee fatiha ji moom day war a jël ab kaamil xool ko ca. sinon bu dul loolu bu dee benn aaya rek la ci xamut maam benn aaya moo manqué kon dañ naan mu continuer julli ga su paree su jot xabla salaam xabla moom jàngale naa ko wax naa lu bare bare xabla mooy lan. su fekkente ne nag dafa ëpp benn aaya dañuy wax ne julli ga yàqu na loolu la boroom xam-xam yi daal di wax. ñaareel bi wala ñetteelu tomb bi nag kon mooy ki nga xam ne dafa gàgganti kudul imaamam maanaam dangaa taxaw nii di julli keneen taxaw nee di julli kee di tari ba ci kanam xamul lu ci topp yow mee doon julli nga ne danga koy wan ne mokkal nga alxuraan wala yu demee noonu di ko gàgganti kon yow moom sa julli day dal di yàqu loolu lañ wax. bu fekkee nag sa imaam da lay jiite ba ci kanam gàkk bu dee fatiha moom faw da nga koy gàgganti wala mu yàq maanaam fatiha faw da nga koy gàgganti ndax fatiha xam nga ne farata la kon faw da nga koy gàgganti. bu dee ci saar wa nag sopp nañ nga gàgganti ko ndax xam nga ne jàng saar wa comme sunna la eggali saar wa nga tàmbali laa bëgg a wax sopp nañ ko bokk. léegi nag su fekkente ne nit ki day jàng aw saar ba ci kanam mu taxaw bala nga koo jéem a gàgganti na la wóor ne dafa gàgg parce que nit mën nay jàng alxuraan ba ci kanam émotion maam neexaayu alxuraan jàpp ko mu taxaw nga yaakaar ne dafa gàgg fekk gàggut wala sax aaye bi muy jàng yàlla di ci bégle mu kontaan ci loole ci yàlla bégle wala yàlla di ci xuppe xolam xaw a tiit ba mu taxaw nga yaakaar daa gàgg fekk na gàggut moo tax bala nga koo gàgganti kon na nga xaar ba mu wóor le ne maanaam kii daal dafa mën a tuta dem dafa tële loolu lañ ci wax. bi ci topp mooy ki nga xam ne bi muy julli dafay xalaat mbiru àdduna dara maanaam dafay xalaat kër gu rafet wala mu ngi xalaat soxna sa ca kër ga wala mu ngi xalaat jeesmeer wala mu ngi xalaat leneen. bu fekkente ne dafa xalaat ci mbiru àdduna lu néew maanaam teewut xam na ñaata rakkaa la am ci julli gi teewut xam na fi mu toll ci julli gi nga xam ne li mu xalaat ci mbiru àdduna bariwut nee nañ julli ga baax na waaye nag ab yoolam mooy wàññeeku ñiy jàngale sariya loolu lañu wax. léegi nag bu fekkee daf ko yóbbee ba xamatut sax ñaata rakkaa la am ca julli ga kon ñu ne ko yow kat wax dëgg yàlla moom sa dëgg moom sa julli yàqu na. kon foofu nga xaaj ko ñaari xaaj kii dafa xalaat tuuti ci mbiru àdduna waaye teewut xam na fi mu toll ci julli gi kon nee nañ ko lañ la waroon a fay maanaam buñ la waroon a fay fukk juróom lañ lay fay benn baa ngoog waaye teewut sa julli baax na. ñaareel bi nag moom daf ko yóbbe sax xamatut fu mu toll ci julli ko kon ñu ne ko yow kat wax dëgg yàlla sa julli moom yàqu na demal rek nga tàmbali jiwaat geneen julli. ki ci toppaat mooy ki nga xam ne dafa doon julli ñu ne ko dangaa waroon a samp benn bant ci sa kanam saatir dinañ jàngale lan mooy saatir maa li ngay samp ci sa kanam. léegi nag mu def ko ba pare am ku bëgg a jaar ci kanamam mu tàllal loxoom puus ko maanaam ngir bañ kooku jaar ci loxoom jaar ci kanamam puus googu mu ko puus ngir bañ kenn jaar ci kanamam loola yàqut julleem defu ko maanaam dara du war a tamit su jóot. moo tax kon dañuy bañ nit ki di julli ngay jaar ci kanamam waaye nag dañuy bañ tamit ngay jullee foo xam ne ku ñëw rek jaar ci sa kanam loolu dañ koy bañ. kon dinañ mën a taxawandi foofu ba beneen yoon incha allah ñuy ñaan rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey di ko yaatal
bu baax a baax te it góorgóorlu ci li ma waxoon ci vidéo yi jëm ci wàllu ijji ku ci nekk rek war naa góorgóorlu ba lu mu néew néew nga gindiku loolu dina la dimbali sa digganteeg sa boroom ni ngay jaamoo yàlla ndax wax nañ ne yàlla dafa wax ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu soo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo te it ki xam ak ki xamul duñu yem mukk kon faw rek dangaa war a góorgóorlu ndax ab jullit moom ni muy jaamoo yàlla da ko war a xam foo jege ab dongo daara rek wala keneen ku mënti doon rek fexeel mu dimbali la ngir nga mën a xam ni ngay jaamoo yàlla mbokki dongo yi ku ci jot lu mel ni it nga gën cee yaatal bu ko defee ñi nga xam ne ñoo la xam wala ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel ci wàllum internet nga dimbali leen ci du la yàqal dara ci sa yeneen yitte yi ngay def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu